asalaamualeykum mbokki jullit yi mbégtem tabaski jur na fitna ku naqar jagal tey nga jóg ngir jagal sàkku yiw te ñaaxaate ngir nag tabaskee ngi ñëw lu tax kenn xalaatul tabaskee ci bëy ba boo mënta am xar mu jur fitna tey ba yëg xar nag ak ay gëléem lépp a yem lu waay jëf te sellal ko am cay ngërëm boroom kër bu fekkee sa dépasse matul tabaskee ci aj màkka daf ko warul te ñaan ak wayaan laaj te dul wàllu gor ku gëm yàlla doyloo ko muñ xar sa cër ku leb bor yu tax boo tëddee doo nelaw mënoo leen a fay réccu far ñàkku yiw ku am béy wu mat rey ko am ngeen ji pay te bur yàlla sunna si yoneen lañ di roy damay jéem a wut ab siket mbaab jagal te moo gën yenuy bor ëllëg muy la jël waroo xeeb bu béy ndee mënoo jënd xar ku def loo mënul jaay sa diineeg sa ngor amoo xar amoo béy nga muñ santa war ku bur yàlla xañ boo muñee jot sa cër nga am xar di seetaan ma dem jënd béy nga may reeta yàllaa ma xañ moo la may te buur def na way jekk tey joj ëllëg da koy xañ na ñàkkoon mu may leen ñu jag te bés képp jagal teewu ma sàmm ngor te ak taalibeeg diine muy ngën ji cër bu doom ak jabar tax nga def loo mënul wala ak nawle mbaa aada sam xel matul ne way gëm lu muy def da cay wut ngërëm ku jiital sa xel teg ca xam làq ndam talaata ñeenti fan ci weeru juin 2024 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jongo Baye Jagal baal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati